bismillahi rahmaani rahim bu leen fàtte abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi di almuhibuuna lil abdul xadim noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di tàmbu di sunu waxtaan wi jëm ci jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te tey nag ñu bëgg a waxtaane bi yonente bi di ñëw sallallahu alayhi wa sallam nu àddina meloon ndax bu ñu seetloo ci Jazbul Qulub sëriñ bu mag bi dafa wax yonente bi lim fi mu yóbbu àddina si fi mu leen yóbbu laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyadi laylatu mahwi taabi wa tuhridi taasumi biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax biha rabaax wa salaax maa difaa niqami loolu mu wax ne moom la guddi gi yonente bi feeñe moom lay jëmmal loolu ko xam fi jamono tolloon ci lay leer ci yow ndax dafa wax ne guddi googu mooy guddi far coono mooy guddi far sikki sàkka mooy guddi gi ñu laab gi ñu amoon bakkaar di laabe mooy ci la mucc amee ci la ak baax amee baax ci la amee ci la am lu ñu wax tonawu ci la amee am luñ bëgg ci la amee feguk tiis ak naqar ci la amee yooyu nag ko xam jamono ji mu feeñe woon ci la loolu di leer ci yow jamono joojo mënees naa wax ne ñetti civilisation nekkoon nañ fi yu feesoon benn bi mooy civilisation persane mooy fii di Iran léegi ñu leen ko Faris ak civilisation romaine muy lu ñuy wax Rome te moo nekkoon nag di naan état byzantin ak civilisation bu arabe bi muy arabe seen bopp yooyu yëpp nag jamono lu jiitu yonent bi di feeñ dañoo demoon ba ñoom ñëpp ñu jeexal bu ñu ko mën a waxee noonu ndax dem nañ ba yi nga xam ne mooy ràññale nit dem nañ ba ci diggante boobu yëpp daanaka amatuñ ko muy wàllu xel ak wàllu xol nit ñi dañoo dem ba dundatut daanaka ci béréb yooyee daanaka seeni jëmm sax dundatut bu dee ci wàllu xol diine moo koy dundal bu ñu seetloo ci Faris jamono yooye dañoo te sax man na wax ne xel mi sax deewuk xel moo jur deewuk xol ndax xel yu suufe moo tax ñu dem ba àgg ci di jaamu lu jarute jaamu lu yeyowut jaamu ci béréb yooyu yëpp sax daanaka bu ñu demee ci arab yi ñoom dañ daan jaamu xelam yi ñuy defara seen bopp loolu xel yu suufe loolu moo ci yóbbu nit daa gis ne xel mu suufe mi moo dem ba yóbbaale xol bi itam moom itam mu ñàkk a dund ndax di jaamu ay xelam yoo xam ne nit kee ko defaral boppam loolu xel mu kawe mënu koo fekke Perse yi itam ñoom itam booba seen xel suufe bu suufe tax na ba mu ñu jaamu ay sawaraaki ba tey di jëm ci ay biddiw ak xeet yooyu yëpp xel mu suufe moo leen ci yóbbu kon ba amoon diine ju wér gi mën a dundal seeni xol ba ci Rom gi nga xam ne sax ay chrétien lañu woon ñoom seen xel yi suufe tax na ba ñu dugal ci yoo xam ne bokk na ci li ñuy tuddee lim gi ñuy lim yàlla ñu ko def ñett te mënuñu ko firi sax ñoom dañ naan ñett la yuy benn comme nawta firi ci lañ demee ba ñu jiite diine ja gëmloo nit ñi ne ñoom ñooy dox seen diggante ak yàlla nit ñi mënuñoo jokkoo ak yàlla ñoom rek waaye faaw ñoom ñu dox ci diggante bi bu ko bëgg jéggulu sax tuub sax ku koy def ci ñoom ngay jaar daan day mel ñoo lay jottali sa tuub daal wala ñoo koy nangul yooyu yëpp xel mu suufe la mooy dem ba jural nit ki ak xolam du mën a dundati ndax lañ koy dundale ba mën a dundal xelam moo suufe moo gàtt mooy tax ba la bëgg a dundale ak xam du ko mën a dundal la bëgg a dundal xolam du ko mën a dundal béréb yooyu ñoo fa xewoon ci geneen wàll itam bu dee ci wàllu liñ daan yore nit ñi itam ak noteel la daan doon mooy ñu daan jiite luñ bëgg rek lañ daan def loolu fesoon na ci Perse muy Faris loolu fesoon na fa ñu daan jiite rek ba ci Rome ndax moom it ñu jiite diina ji ak ñu jiite réew mi muy politique bi dañ daan lëkkaloo di teg nit ñi lu leen neex te ginnaaw gëm nañ diine lu ñu leen teg rek ñu jiite diine ñu xam gëm loo leen ne loolu la yàlla bëgg bu ko defee ñu nangu ko bu dee Perse ñoom itam ñu jiite woon lu leen neex lañu def bu dee arab yi ñoom amuñu woon ak nguur maanaam état bu boole ñëpp waaye ñoo dañoo ber woon di dox daanaka ay giir yu déggoo yu ne am di dox ak di xeex ak def yu mel noonu ak nag am ay jikko yu bari yu ñàkk solo yoo xam ne moom it xel moo suufe ak xol bu dundut moo ko jur buñ demee ba ca kanam bu jullit ñu gàddaayee dem Habasha muy fi ñu mën a wax rek Éthiopie ba njiitul réew ma wooyee jullit ñi fekk waa Xuraysh yebal nañu ay ndaw
ñu bëgg kooka dàq leen ñu dellu Màkka ba ñu leen ko doxate nañ ko doon defee ba leen njiit la wooyee Jaafar ma leen jiite woon ibn Abi Talib tënkal na ko fi leen yonent bi fekkoon fi mu leen yóbbu wax ko jikko ñaaw yi nekkoon ci ñoom ak jëf yooyu xel mu suufee ko waraloon yonent bi nag yóbbu leen ci jikko yu rafet ak yóbbu leen ci jëf yu dëppoo ak xel mu rafet xel mu kawe yu mën a dundal ruux Jaafar ma ne mu ko tënkale woon Najaasi rek mooy wane fañ tolloon ak fi leen yonent bi yóbbu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon ko xam jamono jooju xamee ko nii dana xam dëgg li sëñ bi wax ne guddi googee mooy guddi giñ fare coono mooy guddi giñ fare sikki sàkka mooy guddi gi daan bàkkaaru guddi gi mu laabe ndax yu suufe yooyu nit ñi nekkee woon coono la leen daan jural ñàkk am lu leen leer ci seen xel ak ñàkk am lu leer ci seen wàllu xol ak seen wàllu pas-pas ak seen wàllu ngëm-ngëm yooyu rek leen yóbbee woon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee safaan yooya la fi andi loolu kuy wax ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana baax nga tàmbalee ci mooy tax mu xam bi mu andi yan jeexit la am ci béréb ba mu wàcce woon waaye ci àddina sépp itam ndax fa mu wàcce woon la tàmbalee waaye béréb yi ñu fi tudd yëpp yu ci ne ba mu naata yàgg tuuti rek àgg na fa ba soppi leen ba mel ne leen bokk tën nañ meloon loolu laa bëggoon ubbee tey rek boobu ne nag ñu dugg ci ay jaar-jaaram dëgg-dëgg nag bu soobee yàlla maa ngi jégalu ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa mbokk yi te almuhibuuna lil abdul xadim maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di dellu siwaat nag ci sunu daje bi ñu faral di seq ayu gis ku ne tey jii nag sunu waxtaan di jëm ci jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu war a doon sunu ñaareelu waxtaan mu ciy jëm waxtaan wa jiitu doon nañ waxtaane ak jamono ji mu feeñe nan la àddina si meloon lu gënoon a not ci àddina si te rek ma bëgg a dugg nag ci di tàmbalee ci feeñam ba muy am ñaar fukki at loolu tam dañ koy tàmbalee ci ay cosaanam moo dina yàlla da ko tànnal ay cosaan yu baax mooy fi mu jóge dañuy ñu baax ñu yàlla yàgg a tànn moom moo waxal boppam ne sëti Ismaayil yàlla da cee tànn Kinaana ci biir Kinaana yàlla tànn ci Quraysh ci biir Quraysh yàlla tànn ci banu Hashim mu sëti Hashim ci biir sëti Hashim yooyu yàlla tànn ma ci ñu kon ci biir tànn yu ñu tànn ci la jóge moom la bu séeri waxoon lam tasal fi damair al kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaau te yàlla it moo xam ne ay yonentam da leen di tànn day tànn ay yonentam wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata moo tax mu tànne ko ni moom itam ci ñu baax ay maam ñëpp ñu baax lañ ma sa doon ak feeñam nag ni ñu ko xamee Abdullah mu nekkoon caatum Abdul Muttalib mooy way juróom moom soxna Aminatu bintu Wahb way juróom witi Abdullah nag bi soxna Amina tolle diggante ba am ñaari weer rek ci lañ wax ne ci la génn àddina boobu da daan yaxantu moom wax ne way juróom ko yónnee woon di ko jëndaloo ji tàndal ma ca Madina foofu la ko ak wér dale bu far noppaloo fa foofu ay nijaayam ñoo fa dëkkoon ba ñu denc ko ca wet ga booba kon soxna Amina day daa toll ci tollu diggante ba am ñaari weer rek nga xam ne kon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ fekk na way juróom moom génn àddina bi mu feeñee maamam Abdul Muttalib moo ko tudde ko Muhammad nekkutoon tur wuñ ñin jamono yooya ñoom lañ xamoon ñoom itam mooy di tudd seen i baay ak seen i maam bi ko Abdul Muttalib tuddee Muhammad sax am na ñu jaaxaloon ñu wax ko loolu lu tey nga tudde ko say maam say baay xanaa mu ne leen nag dama bëgg mu doon ku ñu gërëm ca kaw asamaan mooy yàlla gërëm ko dama bëgg mu doon ko yàlla di gërëm di doon ku nit ñi gërëm itam ci kaw suuf ndax Muhammad loolu lay firi ku ñu gërëm lay firi mu ne nag loolu laay gaat nga moo tax ma tudde ko noonu mel na ne gaat nga woon am na kon noonu la feeñee moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy feeñ nag am na xew-xew yu am ci àddina si yooyu day mel ne yàlla da cee jubloo wane waale ne am na luy bëgg a xew am na cot bu mag yu bëgg a xew ci àddina si ci wàllu pas-pas ndax xew yooyu yëpp ci wàllu pas-pas la aju mooy ñu yore pas-pas yu dul noona amoon ñu réer lool fonk ko lool mu yàgg ci ñoom lool yàlla feeñal ca yooyee lu bokkut ak lañ jëm yi noonu bu mën a teen di wax ne kon mbir ñu bëgg a xew mu rëy ci wàllu pas-pas ba ca li ñuy waxee ca Kisra mooy ko nga xam ne moo yilifoon waa Faris te léegi daanaka mooy Iran rek ak la ko wër ak Irak ak bëgg jamono yooyu mu doon ko am doole lool amoon taax mu rëy lu ca bari dafa daanu te guddi googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeña wala ci jamono yu mu feeña ba tey ñoom waa Faris dañ daan jaamu da ca am ñu daan jaamu sawara ñu tudd ay majuus sawara amoon sawara su doon tàkk lu yàgg nag fayut te guddi googu dafa fay wala mu giim ba tey amoon nañ ab xeetu géej gu ndaw boo xam ne moom it dafa ñiis ba wax ni sax béréb yi ko waroon te nit ñi daan ci jaamu yàlla chrétien nañu woon
yooyu sax dañoo daan woon maaboon ci jamono jooju yooyu yëpp yàlla da ci woon rek ne toppikoo ngi bëgg a am ci wàllu ngëm wàllu pas-pas ci àddina si. ba mu feeñee kon arab yi dañoo baaxoo woon ñi dëkk ci taax yi dañoo baaxoo woon seeni doom ñu di ko dénkaane ci kaw gi ñu leen fay nàmpal ngir kaw gi xëy na ñoo gënoon a sàmm aada yi ñoo daan gën a mën a wax seen làmmiñ moo daan gën a set moo tax ñu daan ko taamu taax yi dañuy jaxasoo ñeneen ba seen làmmiñ du sete noonu loolu mu ci àddina sépp la fu gën a taaxee rek làmmiñu nit ñi mooy làkk wa ñuy làkk tey gën a rax fu gën a kawe seen làmmiñ mooy gën a sell mooy gën a set yooyu lañ daan taamu ak dund ci taax ci kaw ci boppam rek daa gën a sell ndax yu bari yi indil nit ñi ay néew dooleeg ay wéradéeg yooyu ci taax yi la gën a bare moo daan tax ñu daan taamu lu mel noonu ba ñu dëkk ci kaw gi dañ daan ñëw ci taax yi ñi mën a nàmpal dañ leen daan fay dañuy ñëw di wër ku soxla ko nàmpalal bu ñu waxtaanee ba jubóo ñu jox ko xale bi mu yóbbu ko ñu di ko fay te loola bi ñu bëggee ko nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne booba dëgg la ay kilifa lañu woon waaye nag doon ñoon ñu am àddina amuñu woon alal ñu Abdul Mutalib amutoon alal te moo doon kon kilifa la ba tax na ñi daan nàmpal buñ ñëwee daal gis Seydina Muhammad xamee muñ ko lool ndax yaakaaruñ ci alal duñ ci amee bañ demee nag ba ñibbi jot Xalimatu Saadiya yi daa mel ne sax am na ñoo xam ne daa mel ne daal ku naroon a sooy mooy naroon delloo loxoy na rek moo tax mu jël xale bii di doomi Aminatu bintu Wahb waaye ba mu ko jëlee ba dem nag ca saasa rek la ko yàlla daa tàmbalee woon ay kiimaan woon ko ne kii nga jël de amuñu alal waaye am na lu gën alal ànd naag lu gën alal ndax ca saasa la yàlla tàmbalee barkeelal lépp lu moom Xalima ak ñu nekkal barke tàmbalee feeñ ci seen biir yëpp mu nekk ak ñoom nekk fa ba jamono ji ñu ko war a nàmpale mat ci biir jamono jooju nag ba mu fay nekk ba mu am juróomi at niñ ko waxee booba delloo ko xëy na ba mu ci jógee la ko delloo waaye booba la am li ñuy tuddee xar guñ xar ab dënn moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa yabal Jibril mu fekk ko ci biir xale ya mu ànd ak ñoom mu jàpp ko xale yi tiit xamuñ lan la ñu daw mu yóbbu ko ba fële mu tëral ko xotti dënn xar dënn bi génn xol bi raxas ko dugalaat ko loolu mandarga la rek waaye dëgg lii baax ak a bon ci nit doonut ab cër bu ñuy laal di ko daj waaye nag mandarga la ngir wane ne bu doon ne am na lenn luy tax a bon te ne ci cër dindi nañ loolu ci moom luy tax a def ak bon ci nit wala lu ko def loolu jubut mandarga la mu yàlla di wane noonu rek waaye lii tax a baax ak a bon moom doonut cër bu ne ci nit boo xam ne bu ñu ko ci bàyyee mu bon bu ñu ko ci ñoom baax waaye mandarga la woon rek ngir wane loolu ba mu amee ñu ko yoroon dañoo jaaxle tiit ci mbirum xale bi ba delloo ko waxtaan ak ñoom jëlaat ko xam naa yàggaatul ñu delloo ko dal boobu it nag dellu jot na ndax ko am juróomi at war naa lañ soxla woon ci moom ba di ko yóbbu ca kaw ga war naa mën a am bi mu dellu soo itam yàlla dogal tegu ci dara way juróom muy Amina noppalu moom itam moom it daa demoon di ànd ak moom yóbbaale ko moom fekk mu am juróom benn at mu yóbbaale ko di seeti barabu Abdullah mi nekkoon borom këram moom tey way jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko seetee am fa diir lu mat weer ba muy dëpp moom it la ko wéra di daaneel ba mujj noppaloo foofa nga xam ne ki mu àndaloon tam nekkoon ab jànqam li ñuy wax mbindaan mooy Ummu Ayman moom moo dellu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon way juróom góor moom bi mu laata gane àddina la dem way juróom jigéen tam bi mu am juróom benn weer rek juróom benn at la dem Abdul Mutalib mi maamam nag te bëggoon ko lool mel na da ko doon xoolee way juróom yi nga xam ne moo nekkoon am caatam moom te teel a dem moom it ndax mel na ñaar fukki at ak juróom la am bi muy dem moom way jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdul Mutalib nag bëggoon yonent bi lool jël ko nag waaye yàlla dogal moom itam ñaari at lañ ca teg rek mu dem léegi nag Abu Talib mi nga xam ne moo ko way juróom ñoo bokk mu doon kon way jur ci moom daal di ko jël nag jàpp ko kenn ci ak njabootam te gën koo fonk sax gën koo fonk njabootu boppam teg ko fu mu tegul njabootu boppam taxaw ko nag wér loolu lépp kon moo aju ci lu ñu mën a tuddee ak ndawam sallallahu alayhi wa sallam gis nañu kon ni ko mel ne yàlla da koy teel a woon ne daal moom moo koy taxaw waaye keneen taxawu ko ndax bi mu nekkee ndaw ñi gën a ñi ndaw ñu wax gone ñi gën a soxla seen taxawaay yàlla da koo teel a tàggale ñooña koy juróom ko fekk ko fi jigéen bi itam bi mu am juróom ñetti at la génn àddina ngir woon ko ne kon man maa di taxaw sama bopp waaye du nit ñee di taxaw juróom benn at la juróom jigéen génn àddina maamam amoon yéen ci moom loolu moom itam bi mu am juróom ñetti at rek mu génn àddina Abu Talib mii di bàyyam bu ndaw nag daal di koy taxaw loolu kon man gis naa moo aju ci ak ndawam li ñuy tudde nag wala boog ak ngoneem xëy na ak ndaw mooy li ci topp kii am fukki at ak nangam ba ñaar fukki at diggante boobu moom mooy diggante bi nit di dëgëre li ñuy tuddee mooy fi nit di soppi ko daal jóge ci ak ngone jëm ci ak waxambaane diggante boobu nag mi ngi nekkoon kon mooy juróom yi di Abu Talib moom it Màkka la fa gënoon a not ci liggéey mooy yaxantu loolu alxuraan di nettali tukki yi ñu daan tukki bu jamono tàngoor jotee ñu dem Sham bu jamono sedd jotee ñu dem Yaman loola moom lañ daan def Abu Talib bokk ci ñu ko daan def am ci yoon woowu yonent bi di am ay fukki at ak ñett yooyu rek am ci yoon woo daa ànd ak moom dafa ànd ak moom
ba muy dem Cham yoon woowu am nay nett yu ñu fi nettali ay xew-xew yu ci xew yu mel ne ab labbe bu ñu dajeeloon boo xam ne bi mu ko gisee rek am ñu mu seetlu ci moom rek loolu daal di xam ne kii mooy yonente bi ñuy séntu bi mu waxtaanee ak Abu Talib laaj ko ay laaj ci la gën a xamee nag kii mooma ba tax mu dénk ko ne ko na ko gën a waggar daal na ko gën a sàmm ndax am na ñoo xam ne buñ ko xamee rek mën nañ koo lor kooka loolu ci tukkeem boobu la amee woon boobu ay fukki at ak ñett lay am ba loola jàllee it ba tey ci tolluwaay boobu diggante fukki at ak ñett yooyu ba ñaar fukki at diggante boobu xew-xew am na fi bokk na ci doon na sàmm nit ñi ay xar ñu di ko fay loolu day wane rek teel kum teel a nangoo daan dooleem ngir mënal boppam loolu da cee teel a jublu muy sàmmaan di sàmm ñu di ko fay ba nga ko weesoo tuuti dugg ci beneen liggéey muy di jaay ba tey di njaayaan mooy di jaay ñu di ko fay ba tey di jaay nit mu di ko fay mooy di liggéey daan mu di ko fay loolu lépp di wane rek ne naka jëkk daa jàpp ne nit ki day war di yëngu ci dara di ci amee lu mën a faje aajo bopp mën cee faje aajo yi ñu war a faj seen aajo am na yaari xew-xew yu am ci jamono jooju muy diggante fukki atam ak ñaar fukki atam am na xeex bu ay xeex sax la woon loo xam ne ay at mat na ko bu daan ko tuddee xarbul fijaar du benn waay yu bari la sax mbaa bu ñu boole yëpp daal ay at mat na ko lu néew ni war naa mat juróom-benn at xeex yooyee ñu daan ko tuddee ko xarbul fijaar mu doxoon diggante ñenn ci waa Makka xeex yooyee yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci boo xeex yi tàmbalee fukki at ak ñeent lay am ba muy jeex mu yam fukki at ak juróom-ñeent waaye bokkoon na ci anam ca mën a bokk jamono yooyee am na ñu wax ne xeex na ci boppam am ñu ne da doon jàppale ñuy xeex waaye lu ma di xew moom bokkoon na ci ndax aw xeetam lañ doon tooñ mu bokk ci xeet wa ànd di aar xeet wa loolu mooy xeex boobu nga xam ne mu dem tudde xarbul fijaar te ba mu lépp jàllee itam ba lislaam ñëw ginnaaw bi wane ne loola bu amaatoon tam du ci bañ a bokkati ndax lislaam ñëwatoon dëgg la waaye teewul loola moom lu jaadu loon lu baax la woon loolu tam dañ ci dégg ne lu baax bu am lu gën bu amee itam du tee lu baax amoon na lu caagin bu gën amee rek dañuy ne dara lu baax amutoon lu jiitu lislaam jamit lu baax amoon na loo xam ne bi lislaam ñëwee itam la ko waraloon bu amaatoon day amaat rek xarbul fijaar bi bokk na ci lu mel noonu ak leneen itam boo xam ne mooy safaanu xarbul fijaar te ci la jeexee sax mooy lu ñuy tuddee xilful fudul moom ak lëkkaloo la gu ay giir ci biir Màkka lëkkaloo woon ngir bañ tooñ ak ngir taxawu kuñ tooñ ca booba sax la xarbul fijaar jeexe boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mi ngi toll ci ñaar fukki atam loolu itam bokkoon na ca moom it bi lislaam ñëwee ginnaaw bi wax na ne xilful fudul boobee day bokk ga ma ca bokkoon moom a gënal àddina ak li ci biiram moom a gënal alal àddina jëpp te tey jii itam bi lislaam ñëwee it buñ ma wowoon ci lu mel noonu ma wuyu gis nga loolu tam lépp lu am solo la bone ne bu caaginu tey rek mu ak mbaax am xëy na tey nag la li gën am waaye la amoon démb itam nag lu baax am ca woon loolu tam lu am solo la ñu di ko jàng ci jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarbul fijaar ji mu bokkoon mu di ab xeex mu doon dox diggante ay xeet te mu àndoon ak aw xeetam ngir aar wu xeetam bi lislaam ñëwee itam mu ne loola bu amaatoon nit ca bañ a bokk lii nag moo ci raw te mooy ñi nga xam ne dañoo lëkkaloo ñoom ngir di aar kuñ tooñ ak di ko taxaw bokkoon ci moom it ginnaaw bi mu nekkee yonent la wax ne àndoon naag samay mbokk ci sama wàllu baay mooy sama mbokk yi nga ñëw àndoon na ma ak ñoom ci ak lëkkaloo guñ lëkkaloo ñeneen lëkkaloo googee moom a gënal am àddina bépp moom ko gënal te bi lislaam ñëwee nii itam ku ma ca waatoon ma wuyu loolu jar di jàppale ci lu mel nii des na wax lu xaw a mel nii ci sëñ Tuubaa ñu ne léeg-léeg am ñuy bëgg a mel na ñuy di nga taale daal la ko jiitu nañ daan doxalee ak alxuraan ya ca daan am ci ay laawaan ak yu ni mel léeg-léeg bu amee ñu bëgg a di nga lu mel noonu bu ko déggee dana man de du ma leen wax dara ndax ñoo ma ko téyel ba ma fekk ko fi ba man ci def li mu ci def kon li mu ci def moom moo gën waaye nag ñooñu li ñu ci mën a def itam ñoo tax mu mën a agsi ci moom loolu am solo la ci di nangul ñi la jiitu seen gëneel donte li nga am sax gën na lañu am waaye nag am na fuñ na féete nga nangul leen ko lii daal tey moom laa bëggoon moom la xalaatu ne ma ne sa ko waxtaane ci jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tàmbalee ci ak feeñam ba bi muy am ñaar fukki at bu nu dajawaatee bu soob yàlla te waxtaane lu jëm ci lii mu mën a tàmbalee ci li ci sës xam naa mooy fa ñu tàmbalee di seq ak soxna Xadija radiyallahu anha maa ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi di almuhibuuna lil abdul xadim doo ngi leen di nuyu di leen siyaare di dellu si ci sunu jotaay bii ñuy faral di seq ay bis gu ne tey nag war a doon sunu ñetteelu jotaay bu jëm ci jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg a waxtaane tey
li dale ci bi mu amee ñaar fukki at ba muy am ñeent fukki at mooy ba bañ ko yónnee ni ko xamee bi muy am ñaar fukki at ci la lañ tuddee woon xilful fudul ci la amee woon te mooy déggoo akuk lëkkaloo ko waroomi xel ci biir Quraysh defoon ngir di taxawu kuñ tooñ te mu bokkoon ca waa Quraysh bokkoon ci mu waxoon ne buñ ko ci waatoon tam bi lislaam yooyu tam mu wuyu ci bi jamono jooju itam ci la soobu nag ci liggéey daan sàmm ñu di ko fay ba ci jamono yi mu amee ñaar fukki at nag ci topp rek ci la ku ñuy wax soxna Xadija dégg Seydina Muhammad dégg li ñuy wax ci moom ci jikko yu rafet ak maandoog yu mel noonu te fekk moom mu doonoon yaxantukat bu mag moom soxna Xadija mu fexe ba jokkoo ak moom wan ko bëgg-bëgg bu mu am daal ci mu liggéeyal ko ci njaay moom mu nekk moom soxna Xadija yonente bi nangu boobu yonente bi Seydina Muhammad nangu mu boole ko ku ñu wax Maysara mu daan ànd ak moom di dem Saam ak a ñëw di jaay ak jënd ba mu nekk ak moom lam ca déggoon ba tax mu xamee ko mu gisal ko ci boppam ci ak maandoog jubag yooyu yëpp daal ak xel mu rafet mu seetlu ne itam liggéeyam dafa yokk bi mu tàmbali jëflante ak moom soxna Xadija ci boppam moo dem ba xameemal boppam daal mais Seydina Muhammad mi koy liggéeyal daal bu sañoon ni mu nekk borom këram moom soxna Xadija kon xalaat bi ci moom la njëkk jógee boobu moom soxna Xadija am na lu mat ñeent fukki at fekk ne mu amoon borom kër ba borom kër bi génn àddina Seydina Muhammad tolloon ci ñaar fukki at ak juróom rek te moom musta fekkutoon mu mos a samp kër soxna Xadija waxtaan ci ak xaritam bu ñuy wax Nafisa bintu Munabbi ba mu ci waxtaan ak moom soxna Nafisa moom moo dem waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Muhammad laay wax sax xamal ko bëgg-bëgg soxna Xadija boobu yonent bi itam loola doon lu dëppoo ak bëgg-bëgg moom it mu daal di cay ànd waaye ni mu nekkee woon baax ca ñoom te ginnaaw bi it lislaam wéyal ko mooy soxna Xadija bëgg njëlbéen ci moom la jógee waaye nag naka jekk jigéen moom dana am kilifa gu koy maye góor itam moo daan ñaan moo tax biñ ci dëppoo itam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yónni ay kilifaam ku mel ne Abu Talib ku mel ne Hamza ngi ay baayam yu ndaw ak ña ànd ak ñoom ñu dem ci kilifa soxna Xadija boobu way jur boppam nekku fi génn àddina waaye baay bu ndaw bu ñuy wax Amr ibn Asad moo nekkoon kilifaam ñu dem ca moom ñaanal seen doom ji di Seydina Muhammad ñu ñaanal ko doomam ji di Xadija booba ñu ko xamee Seydina Muhammad doon ko am alal ay bokkam itam amuñoon alal Abu Talib moo ci doon kilifa waaye taxutoon mu am alal ba biñ ko ñaan si sax ñoom loolu lañ xamle dañoo xamal ki ñu doon ñaan ne ko daal suñu doom ji nag du ko am alal waaye nag lu dul loolu rek ñëw ci kenn ci waa Quraysh ñëpp ko ci ñee lu weesu alal ñoom itam alal tax leen woon a jóg soxna Xadija mu amoon na ko yàlla daa dogal ñoo daa amoon alal amoon taar amoon war ma itam ñëpp war maaloon ko noonu la meloon moo tax kon ñu ànd ca loola kon ñu fas diggante bi fas ko kon ci ay jikko rek dañ tànnante soxna Xadija jikko ju rafet la gis ci moom Seydina Muhammad tam gis lu mel noonu ci soxna Xadija te yàlla am lu mu namu nag day ñëw ci kanam taxawaay bi soxna Xadija war a am te taxawaay boobu ku mel ne moom moo ko man te it Seydina Muhammad mi dana ko soxla ci kanam yàlla dogal diggante bi kon ñu wéyee rek nañ nekkee woon ci ay jikko yu rafet ak yiw ñu wéyee ca noonu yàlla may leen njaboot waaye tam nattuwaat leen ci njaboot googu ndax njaboot ay góor ak jigéen lañ waaye góor ñi moom kenn demu ci ba doon mag ñëpp dañoo tere dellu ba loolu taxoon na ginnaaw bi sax bañ demee ba yàlla yónni Seydina Muhammad waa Quraysh daanañ ko ñaawale ngir lim ñàkk doom bi góor boobu sax amoon na doomu jigéen doomu jigéen ñoom nag ñu doon nañ mag ba dem kër waaye doomu góor ñoom kenn matu gëstu ci doon mag la nga xam ne la ko daloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gën a àddina fekk fi way juróom bu góor bi mu fi laata yàgg way juróom bu jigéen dem maamam topp ca noonu ko yàlla tam teel a nattoo ci ay way juróom bi mu tàmbalee am njabootam noonu ko nattoo ci ak njabootam ay doomam mu mel ne yàlla da koy bëgg a xamal àddina daal ak jaar-jaari àddina ak taraayi àddina ak yu mel noonu ndax ko yàlla namu ci moom yenn yi dana am fu mu ko jaarale parce que war a doon jiit war a jiite nit ñi war leen di taxaw war leen di yërëm am na jaar-jaar yi boo ci jaarul rek loola du yomb ci yow ñi nga xam ne seen dund gi yëpp day neex day yomb dana jafe ci ñoom ñu mën a xam coono nit ñi ba mën leen caa taxaw mën na lu mel noonu taxoon yàlla jaarale ko fii moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jamono yooyu la denc soxna Xadija moom mu am ñaar fukki at ak juróom moom Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxna Xadija amoon lu mat ñeent fukki at kon magoon na ko lu xaw a bari ba ñu demee ba ca boobu am fanweeri at ak juróom dajanteeg am taw bu méttee métti ndax mu bëree bëri daal mu amoon ba daane woon kaaba gi maa bëgg lu bëri ci kaaba gi ba waa Quraysh doon ko tabaxaat bañ koy tabaxaat moom mi bokkoon na ci moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci tabaxaat googee fekk na moom fanweeri at ak juróom waaye kaaba gi ni mu toll ci Quraysh moo taxoon ba ku ne bëgg caa feeñ ku ne itam bëgg caa am ndam ci tabaxaat gi
bañ ko tabaxaatee ba mu sotti nag ñu war a delloo alxajarul aswad bérébam foofa nag juyoo am fa kenn ku ne bëgg am teraanga jooju teraangay jël ko teg ko ci bérébam ku ne bëgg ko am ci ñoom ñu réeroo ci ba nar a àgg ci jàppante bañ nar a àgg ci jàppante nag am ko rafetum xel ci ñoom ne leen daal léegi muy def mooy nan toog xool buntu bi féeteeg safa ak marwa buntu bi féeteeg safa ku fi jëkk a duggee rek nañ ko bàyyi mu àtte na lu mu wax rek ñu def ko ginnaaw ba baax loolu baax nañ def noonu bëgg nañoo lijjanti jafe-jafe bi am seen diggante te xamuñ ñu koy lijjantee am ko jox xalaat boobu ku njëkk a duggee fii daal nan ànd ñun ñëpp nangu mu àtte nu lu mu wax rek ñu def noonu ñoom ñëpp ñu ànd ca loola yàlla dogal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkk a dugg ci buntu boobu ba mu ci jëkkee duggee ba ñëpp gis ko ñu kii kay moom kii mooy ko wóor ki nga xam ne ñëpp ko doyloo kii kay kon yàlla sant na yàlla li ki nga xam ne ñëpp doyloo nañ ko tamit ko wóor kay moom ginnaaw moo njëkk a dugg fii moom loolu kon nag di sant yàlla rek daal ne ko kon boog àtte na wax ko li xew ak jot ak yooyu xel mu rafet mu ko yàlla mayoon moo sukkandiku ci daal di wut mbalaan mu mag jëlal boppam doj wi teg ko ci mbalaan mi woo kilifa yi nga xam ne ñoo doon xëccoo kenn ku ne mën na jàpp ci cat ci mbalaan kon mel na ku nekk moo ko yóbbu te loolu lañ doon xëccoo ñu jàpp ko ñoom ñëpp dem ba àgg moom jël ko nag teg ko ci béréb ba mu war a nekk nga xam daal dina jubale lijjanti ne ko kenn ku ne la mu bëggoon ci teraanga am na ko ca te doonat lu jur lañ doon ragal ci ay fenkoo ak rayante te demoon nañ ba jege ko loolu bokk na ci ay jaar-jaaram ci jamono yooyu nag dafa mel ne daa fekkoon daal aajo am ci soppi muy nit ñi ci seen wàllu xel ak seen wàllu ngëm daal dañ cee suufe woon a suufe ba àgg dayo boobu soppi mënut a ñàkk ba borom xel yi rafet yi sax dem ba xalaata seen bopp ne lii daal xam nañ ne du baax du jëm kër jamono yooyu am na ñu daan tudde ci biir arab yi ñu daan tudde al xunafa moo ñoo xam ne daal dañoo seetlu gis ne lii seen bokk yi nekk ci wàllu pas-pas daal xam nañ ne jëmul kër muy wàllu jaamu xërëm yi ñuy def ñu xam ne daal moom jëmul kër te taxul nag ñoo xam dëgg diine ju wér seen xelum bopp rek ñoom daal lu mën di xew moom yàlla duñ ko bokkaaleel lenn moo xam nañ ne wërta am luñ koy bokkaaleel ñu ne ko ñoom danañ wéetal yàlla rek donte xamuñ sax nag nañ koy jaamoo waaye dinañ ko wéetal bokk ñu tudd al xunafa jamono yooyu loolu day wane kon jamono ci boppam moo laajoon moo àggoon ci ñu soxla nag ak coppi ci wàllu ci waxee ci yeesal diine daal laajoon na ko ba ñoom xel moo rafet sax xam ne lii moom jëmul kër ñu jéem wut seen yooni bopp am na ci ko ci ràññikoon ko tuddoon Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl nga xam ne ci xunafa yooyu la bokkoon ba doon na dem sax di laaj yahudi yi ku ci ne mu laaj ko diineem waaye ba mu ko waxee nam demee mu xam ne li muy wër bokk teg loola dem ci nasaraan yi itam muy chrétien yi ñoom it bañ ko waxee seen diine ak nañ ko jàppee nañ ko gisee ñoom mu xam ne loolu bokk teg la muy wër waaye daal taxutoon mu nangu moom bokkaale gi nga xam ne ak jaamu xërëm gi nga xam ne moom moo amoon ci Makka ak li ko wër ak jikko yu ñaaw yeeg xalaat yu suufee yeeg yooyu yëpp daal xamoon na ne moom du jëm kër ñi ñu daan def sax ci xeet jigéen boobu ci masa am doom jigéen sax day jaaxle boobu mën a taxali ko moom ñenn ñi daan sul seeni doom yu jigéen léeg-léeg dina gis ku bëgg a sul doomam jigéen mu ñaan ko mu may ko ginnaaw moom daa bëgg a taxali ko moom rek ngir jàpp ne bu nekkee moom da koy sonal teg ko ay coono wala sax gàcca mu ne ko man bàyyee ma ko moom daana def loolu bu ko bàyyee mu toppatoo ba mu màgg mu ne ko nag sa doom la woon bu la neexee nga jël bu la neexee nga bàyyee ma ko loolu lépp ci xelam mu rafet mu bañ jikko yu bon yi nga xam ne ak ay nitam àggoon nañ ci jamono jooju loolu lépp day wane ko ne aajo amoon na ci yeesal ci wàllu pas-pas ak ngëm ci loolu itam ci Seydina Muhammad moom it ci la nekkee woon ku won ginnaaw lii nga xam ne moo fa xewoon ci ay jikko yu ñaaw ak suufe xel bay jaamu ay xërëm loolu mosu caa bokk moo taxoon sax ñu demee ba jamono yi muy amee ñeent fukki at mu daan def léeg-léeg mu dem fu wéet am xunti mu ñuy tuddee Hira mu fay wéet am fay fan di fa xalaat ak di fa def loo xam ne daal jàpp na ne dana doon bëggu yàlla ndax xamoon na ne moom yàlla am na te kenn la muy ci xalaat nag ak di def lu mu jàpp ne war na ma nekk bëgg-bëgg mu di ko tuddee ak jaamu yàlla mu daan ko fa def ci biir loolee la mel ne nag xamal ko yàlla nar a xamal ak yónni gi mu ko nar a yónni nag laltaay ja tàmbalee feeñ te mooy muy gént te lu mu gént rek gis ko ca saasa mu leer nañ loolu bi mu tàmbalee di wéet ci xuntum Hira moom ci la tàmbalee ginnaaw bi nag ci la yàlla yónni Jibril mu tàmbalee wàcc alxuraan karim ci moom boobu la am ñeent fukki at kon diggante ñaar fukki at yi daal yooyu moo ñu fépp solo ci xew-xew yi am ci jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu man cee jànge nag lu néew ñaari biir mel na mi moo di ne nit war nay bokk ci luy taxawu aw xeetam lu aw xeetam nekk itam ci lu rafet ci lu baax war na ca ànd ak ñoom donte sax am na yeneen yu nekk yoo xam ne du lu baax du lu rafet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee woon nag ñu nekkaloon aw xeetam lu jiitu ñu ko yónni gisoon na ne lii ñu nekk lu ci bari du lu rafet du lu baax waaye teewut lépp lu rafet lu nekk rek mu ànd ak ñoom ca la ànd ak ñoom ca xarbul fijaar ca la ànd ak ñoom ca xilful fudul ci la ànd ak ñoom ci bi ñuy tabaxaat kaaba gi kon lépp lu ñuy def ci lu baax rek ba jubale leen sax ca ba ñu delloo alxajarul aswad waaye taxul nag mu ànd ca la ca bon moom la ca bon mooy jaamu xërëm yi
ci bon mooy jikko yu ñaaw ya yooyu moom àndu ci woon kon nit bu nekkee ci xeetam lépp luñ nekk ci lu baax te ci ànd ak ñoom di leen ca taxaw luñ nekk ci safaan nag bu leen ci mënta génne itam moom mu bañ caa bokk waaye kenn du bokk aw xeetam ngir ne dañoo ne ci lu baaxut tax mu dog leen du leen dog waaye ànd ak ñoom ca la baax ca la ñuy def ba ci baaxut nag mu bàyyee leen ko loolu bind la bu ñu mën a jële ci dig-digal bi ci doxin yoon tamit ak xeetam mooy ñu nekkal rek ñu bokk ci ñoom ñaareel bi it mooy natt yooyu ko yàlla teg mu tàmbalee ci ba muy door a gane àddina rek ba mu dem ba samp kër mu tegaat ko yeneen natt ci njabootam gu góor gi mu teel leen a jël te foofu mu nekkoon ñoom góor lañ fonkoon jigéen jàppewuñ kon lu am solo ku am njaboot gu jigéen daanaka jàppewu ko coono sax la ko jàppee wala gàcca waaye ki am njaboot gu góor moo jàpp ne am na dara moo jàpp ne am na lu ko dëgëral lu ko taxawu lu ko nangam lu ko doon boo liggéey yooyu yëpp yàlla nag teel ko xañ yooyee loolu day mel ne da caa jublu woon mu jàng àddina jàng melo àddina xam itam ne àddina lépp du la neex rek jaar-jaar yooyu ku nar a jiite bu ca jaaree mooy tax bu demee ba jiite mu mën a xam nit ñi seeni coono man leen gën a taxaw waaye koo xam ne ak dundam lépp dafa yomb dafa neex dana jafe mu mën a yëg coono yi nit ñi léeg-léeg sax mën naa jàpp ne ku ne ci coono daa yaafus rek moo ko teg boppam waaye lii fi yombee ci moom daal day jàpp ne kon ci ñëpp la yomb ku ne ci coono rek mooy yaafus loolu am na ñum dal te leen ko yóbbee mooy seen lépp daa teel a yomb rek kon yàlla dana jaarale nit ci ay jafe-jafe te fekk da koy waajal ngir ëllëg mu mën a jiite mën a xam coono nit ñi ak seen jafe-jafe ba mën caa taxaw mën leen dimbale loolu lañu bëggoon andi tey ci waxtaan wi aju jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu dikkaatee nag muy ñeenteelu jotaay nu man te tàmbalee nag biñ ko tàmbalee yónni ci wàcc alxuraan karim ci moom maa ngi jégalu ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi di almuhibbuna li xamtul xadim noo ngi leen di nuyu di leen siyaare dellu si sunu jotaay bu ñu koy seqatee bis bu ne tey nag di sunu ñeenteelu jotaay bu aju ci jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu waxtaan tey nag mu bëgg mu tàmbalee ci ñu ko yónnee ba bañ koy digal mu fësal woote bi biral woote bi ñu ko xamee kon bi muy am ñeent fukki at ci la tàmbale woon nag di xalaat ak wéet di dem ci xunti wu ñuy tuddee Gaaru Xiraa mu nekk ci wetu Màkka aw doj la woon woo xam ne ci kaw doj ba dafa am xunti mu fa nekk da daan dem am fa ay fan yoo xam ne day nekk di xalaat ak def lu mu jàppee ne daal jaamu yàlla lay doon ak wéetal yàlla ndax lii nit ñi nekk moom xamoon na ne du jag ci loolu la nekk fekk jamono yooyu itam yàlla nga koy tàmbalee xamal dam ko daan xamale ci gént la daan jaar da daan gént te lu mu gént rek daal koy gis bi mu nekkee ci loolu nag la Jibril wàcc bis fekk ko ca xunti moom nekk ne ko iqra mu ne ko mënu maa jàng jànguma feruma it ñoom mu nekk caag moom ba mujj nag mu wax ko laay njëkk ci suratul alaq mu iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam mu juróomi laay njëkk yi nga xam ne ñoo njëkk wàcc alquranul karim bu mu fa jógee nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Muhammad ba mu fa jógee nag mu jaaxle ndax xamut lan la mu jaaxle dem ci kër ga ca soxna sa nettali ko soxna Xadija ba ko nettali ma ngay lox naan sàng leen ma mel ne ku na ragal daal yàlla li mu gisal lu mu war a doon yàlla bu muy lu koy lor soxna Xadija dalal xelam ne ko yow yàlla du la teg loo xam ne du la gecceel mooy du la teg loo xam ne daal gàcce la ci jóge ndax lu baax la ngay def yàlla du la gecceel mukk daal dina ko nag am na sama doomi baay yoo xam ne borom xam-xam la buñ fa demee man buñ ko laajee xëy na doon xam lii lan la kooku ñu daan wax Waraqatu ibn Nawfal doomi baay yu Xadija la baayam bu ndaw maanaam baayu Xadija bu ndaw la fekk moom Waraqa moom mu ngi woon ci diine nasaraan ku jàngoon la itam jàngoon téere yi doonoon magit ba fekkoon na mu sëgg sax jamono yooyu ñu soxna si ànd ak Yonent bi dem soxna Xadija wax ko ne sa mbokk mi ko daa am lu mu gis mu laaj ko la mu nettali ko mu ne ko lii daal mooy li daan wàcc ca Moussa kon du la war a jàqe waaye lu baax la ndax Moussa mi nekkoon ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam Moussa moom it lu mel nii wàcc jom moo daan wàcc ci moom daal ne ko nag ak a neexoon jamono yi ñuy génne fekk ma fi ma am kàttan mu ne kon dañuy génne dañ mën a génne ci ma waaw lii ñu lay tàmbalee jox nii kenn mosu ko andi te génne wuñ ko moo fekkoon may dund nag naa dimbale bu baax naa jàppale bu baax waaye fa teguñ ci lu yàgg war xam moom génn àddina kon loolu mooy njëlbeenu li ñu tuddee wax mooy xamal ko yàlla di xamal ko xam ne bokkut ak gént ga waaye day yabal ndaw muy koy jottali wax yàlla kon
loolu mooy njëlbeen ci bi loolu amee rek mu xam ne kon nag beneen dund tàmbali na ab léegi ku yàlla lay waxal la di ko xamal kon am na lu namu ci moom soxna Xadija taxaw ku baax nag taxaw ko di dalal xelam di ko jàppale ci wàll yëpp bi mu demee noonu nag buñ toogee biir Jibril mu toog ab biir boo xam ne wàccaatu moo ci waxoon ak moom sako laay yooyu mu toog biir boo xam ne gisaatu ko ba bis mu ñëwaat bi mu ñëwaatee moom wàcce nag yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyaabaka fatahhir wa rujza fahjur ba muy wàcc ni yonent bi da ko nettali ci ñaareelu yoon bi def na ba moom da doon dox ba seetlu mu téen rek seen ko seen Jibril daanaka mu fees asamaan si mu jàq lool ba daanu daa daw ci kër gi moom itam soxna si naan ko ba tey dama ko doon ko yoon njëkk rek sàngaleen ma yàlla wàcc nag Jibril wax ko ba tey njëlbeenu saaru al muddaththir foofa nag day mel ne kon fa la li ñaan yonent gi fa la tàmbalee ndax foofa lañ ko digale nag mu jottali qum fa anzir te njëlbeenu Iqra moom digaluñ ko ci woon lu muy jëme ci nit ñi fii nañ ko digale nag lu muy jëme ci nit ñi lu muy jottali nit ñi kon nag muy tàmbali nag di ñëw di ñëwaat foofa nag kon la mënees naa wax ne fii la yonent gi tàmbalee anam ku ne la wax yi daan ñëwee anam yu wuti daan ko ñëwee léeg-léeg bu ñëw day diis ci moom lool léeg-léeg bu dee am sedd sax moom day ñaq day diis saaba yi daan nekk ak moom nañ ci nettali ne léeg-léeg fekkoon ne da leen teg tànkam bu wax yi bu ñëwee day diis ba daanaka seen tànk bi féete suuf demee lu bëgg a toj yëpp diisaay bi muy diis moom ci jëmm it noonu lay diise ci moom kon anam yi daanu léeg-léeg tam mu ñëw nag woyof léeg-léeg sax Jibril ñëw yor melaw nit léeg-léeg mu ñëw yor melaw ko yàlla binde moo tax ci anam yu wuute wuute kon da ko wax yi daan ñëwee biñ ko digalee mu woote nag mu tàmbali di seet ñu wóoloo di wax ak ñoom ndànk rek di seet ay benn lu weesu waa këram soxna Xadija ak Seydina Ali mi nga xam ne moo ko yoroon ñu joxoon ko mu yàgg ci moom di doon bàyyam lu weesu Seydina Abubakar mi nekkoon ñu jàpp ne moo nekkoon xaritam ci gënoon nekk xaritam daal moom la ci waxal boo ci waxee moom mu fekk si ko Seydina Abubakar ci boppam itam nag moom it di ci wax ak ñeneen moom itam di seet ñu mu doyloo ak ñu xam ne sax na ko ñoom daal mu ci wax ak ñoom ba mu ci boppam rek dugal na ci ñu bari comme Seydina Abubakar jamono yooyu nag am na sax ñu doon wax ne Muhammad daal lii mu andi bu dee diine it moom lu baax la di ko rafet la boobu néew ne bu fekkee du diine sax di ko rafet la kon noonu da tàmbalee ñuy dugg ci lislaam rek li bàyyi lañ nekkoon bu njëkk waaye ñu di ko def ci nëbbutu ku ne di seet ku wóolu di ca wax ak moom léeg-léeg am ku dugg léeg-léeg am ku dugg mooy sax kon soxna Xadija moom dugg na moo njëkk a dugg kii ñëw Zayd ibn Thabit nga xam ne moom itam ku nekkoon ak moom la Zayd bu njëkk dafa nekkoon jaam bu soxna Xadija moomoon joxoon ko yonent bi mu goreel ko ba noppi doomoo ko Zayd ibn Haarisa laa wax Zayd ibn Haarisa ko doomoo woon kon mu ne ci kër gi moom itam mu dugg ci lislaam Seydina Ali nga xam ne itam yonent bi ko yoroon moom it dugg ci lislaam Seydina Bakar nga xam ne kon xaritu benn bakkanam moom itam moo wax ak ñeneen ba dugal leen ku mel ne Seydina Usmaan Seydina Bakar moo wax ak moom ku mel ne Talha ibn Ubaydillah Seydina Bakar moo wax ak moom ku mel ne Sa'd ibn Abi Waqqaas Seydina Bakar moo wax ak moom ñoom ñëpp kon moo wax ak ñoom ba ñu dugg si ñoom itam Zubayr ibn Awaam dugg Abu Dar al-Ghifari dugg Omar ibn Abasa dugg Sa'd ibn al-As dugg mu tàmbalee tasaaroo ndànk-ndànk waaye teewul lépp dañ daan nëbbatu nag ci loolu lañ nekk ba Quraysh tàmbali koo yëg waaye njëlbeen ko bàyyi wuñ jox xel sax dañu jàpp ne amul solo xëy na Muhammad tàmbali ko dikkal nii rek waaye muy woote waaye du mujj fenn waaye bi ñuy dem di dem nag te ñu xam ne gi nag du lu ndaw léegi di dem am lu mat ñetti at ci la yàlla digal yonent bi nag ne ko nag fësalal woote bi fësal ko ne ko wa anzir ashiratakal aqrabin fësal ko te tàmbale ko nag ci ñi la gën a jege sa bopp yi la gën a jege yonent bi nag dem yéeg ca Safa muy doju Safa mooy Safa ak Marwa Safa mooy yoon doju des mooy Marwa mu yéeg ci doju Safa nag daal di woote woo ñi ko gën a jege ñëpp di leen woo benn yéen askan sàngam te muy askan yi nga xam ne ñoo moom ak bokk ba ñëpp ñëw ku mënta ñëw yable boobu Abu Lahab ci la bokk Abu Lahab waaye bu ndaw la biñ ñëwee yonent bi waaw bu ma ne leen woon sama ginnaaw am na xare bu ndax da ngeen ma gëm waaw yow mosu ñoo xam ci yow wax lu amut ma kon nag da ngeen xam ne kat yàlla ma yónni
yàlla ma yónni ngir ma xamal leen li tax boole ngeen mucc. Abu Lahab daal di koy xas li nga ñu doon wooye dan na nga tuskare foofu la yàlla wàcce tabbat yadaa abii lahabin wa tabb mais tuskare googu muy ñaanal Muhammad moom la dal moom ba saa wa mat kon noonu la li mu leen wooye nag kii lam doon wax ak ñoom bokk na ci ne leen na ngeen xam ne kat mënalu ma leen dara mooy bu ëllëgee lii may woote ku ci duggul bu ëllëgee du mën a xettali leen tudd benn benn yéen njabootu Abdul Muttalib te mooy sama maam di seen ñii di muy seen baay ñii muy seen maam da ngeen xam ne mënalu ma leen du ma leen mën a dara bu ëllëgee yow sama baay Abbas da nga xam ne du ma leen mën a dara bu ëllëgee yow sama bàjjan Safiya da nga xam ne bu ëllëgee du ma leen mën a dara yow sama doom Fatima lu ma am ci alal bu la neexee nga laaj ma ko waaye nag ëllëg moom du ma leen mën dara noonu la ko toppee xamal leen ne ëllëg li fay tax a mucc mooy lii may woote ngeen dugg ci waaye bokk ak man dara toog mën a leen dara ëllëg te wootam njëkk ma noonu la demee waaye fa mujj itam mooy la nga xam ne Abu Lahab wax na ko muy xas dem ko mu xas bi ñu demee ci loolu Quraysh daal di dëgër bopp wéy ci yoon boobu nekkoon yonent bi itam wéy ci li nekk waaye am na ci benn yu dugg ñu ngi ko waxee woon mu woote waat beneen woote ngir feddliwaat li ko yàlla digaloon mu woo te tàmbalee ci ñu ko gën a jege mu leen waate itam ne leen daal yi nga xam ne bu ñuy xare day am ko ñu yabal mu jiitu bu jiitoo bu gisee lu jëm si ci ñoom mu dëpp wax leen ko ne na ko kay ñuy tànn di ko def loolu nag du doon kuy wax ñi ko tànn ku leen di wax lu amut ne leen nag man ñii nag ndaw lu yàlla yónni laa yónni ma ci nit ñëpp waaye ngeen jiitu ci nag yéen te maa ngi giñ ne da ngeen faatu ni ngeen di nelawe te danañ leen dekk ci itam ni ngeen di yeewoo te itam danañ leen wan seen jëf daañ leen ko fay bu ñu leen koy fay benn mu doon àjjana ju sax wala muy sawara su sax Abu Talib mii bàyyam bu ndaw ne ko bëgg nañ laa jàppale lool de sëg laa biir itam nangu nañ ko lool sa war itam gëm nañ ko lool te ñu ñëpp itam say bokk lañ man ñi ci laa rek kenn laaj ñoom waaye li nga bëgg maa ciy jiitu ci jàppale la ci kon li nga bëgg moom bay ba nga wéy naa la jàppale danaa la dimbale danaa la aar waaye nag daal sama xool daal mayuma nag may bàyyi li Abdul Muttalib sama baay nekkoon di dem ci leneen kon moom wuyu siwu ko waaye nag wax na ko wax ci rafet Abu Lahab mi itam di bàyyam bu ndaw beneen moom wax ju ñaaw jëm daan wax rek la waxaat wax ju ñaaw jëm waxoon rek la waxaat daan ci téye leen ci loxoom awra seen lii di awra la kat téye leen ci loxoom ba ñeneen téye ci loxoom mooy taxawloo leen ko wala ko ñeneen taxawloo Abu Talib daal ne giñ naa ne bu fekk maa ngi dund danaa ko aar kenn du agsi ci moom kon loolu mooy li nga xam ne tàmbali naa yëkkati woote bi te jiital ci nag ay bokkam loolu kon mooy njëlbeenu bi ko yàlla xamalee ak bi ko yàlla di yónnee kon moom ci boppam jamono yi ñu ko xamale ko yónnee guñ ko yëgoon na ne jamono laaj na xeet li daal ndax nit ñi nekk nañ ci réer nekk nañ ci loo xam ne xel mu rafet nangu ko ba taxoon mu weddi xalaat moom mel na koy xalaat ci xëy na fuñ mën a jaar bañ génn ci yàlla nag fekk am na lu namoon moom mu xamal ko yónni ko waaye gis nga li am solo bi mu wootee daa duróog loolu li suñ bu mag bi defoon suñ bu mag bi mu nekkee Jolof woo sëñ Masamba ak sëñ Mamadou Moustapha ak sëñ Fadil ak sëñ ma roqee Buso nga leen du ma magi kenn du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn lii ma andi ak bokk du ko maye du ci maye du ci tax am waaye dugg ci moo ci tax am loolu la yonte boo xam ne ba mu dajale ay bokkam yéen parce que sàngam du ma leen mën a dara ëllëg baagi ci doon boppam yow sama doom Fatima du ma leen mën a dara ëllëg lu leen di tax a mucc ëllëg mooy dugg ci lii ma andi rek loolu bind bu jara jàpp la nam ko wane woon moom yonente bi ak ko suñ bu mag bi fii waat moom it ci mbiram loolu foog naa bind la bu ñu mën a jàpp lool ci fii nu toll te mooy askanoo ci ku baax rek lu tax am ca lu baax la mu am moom la ca tax am mooy sàkku ko nañ ko war a sàkkoo moo ca tax am mën naa am nag ku askanoo ci moom te sàkkoo ko nañ ko war a sàkkoo mën naa am mu am ca lu ëpp la ca keneen di am koo xam ne askanoo ci moom te sàkku ko mën naa am waaye bu ko sàkkuwul nag du ko mën a am maa ngi jégalu ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina mustafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi di almuhibuuna lil amril xadim moo ngi dellu si ci sunu jotaay bi ñu faral di sekk ay bis bu ne tey jii nag mu jëm ci wéyal gu ñuy wéyal sunu waxtaan ci jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tey nag ñuy waxtaane li topp ci ba ko yàlla digalee mu biral woote bi
te tàmbalee ko ci ñi ko gën a jege ci ay bokkam ñu ko xamee woon ci jotaay bee mujj ba mu wootee dajale bokkam yi ko gën a jege ba jottali leen woote bi ku mel ne Abu Lahab da ko wax ju doy waar foofu nag yàlla feeñal fa ñaar ñoo xam ne ñoo bokk wàccuwaay ci moom daanaka Abu Lahab baay bu ndaw la ci moom Abu Taalib di baayam bu ndaw ñoom ñaar kenn duggutoon ci diine ji waaye seen taxawaay wuute na Abu Lahab moom daa bañ ba noppi nag taxawaayu noonoo gu métti métti yonente bi taxaw rek mu jëm faa taxaw ngir wendi ko Abu Taalib nag gëmut muy wuyu ko ci li muy woote waaye nag da koo taxaw aar ko mu ñaari taxawaay yoo xam ne kon wuute nañu te ñoom ñaar ñëpp nag sax kenn wuyuwutoon wooteem bi ci kanam danañ gis misaal ci taxaw gi ko Abu Taalib taxaw ba loolu amee nag yonente bi loolu metti woon na ko mu ñàkk gi ko ñàkk nangul ngir yërëm gum leen yërëm rek xam ne seen lor lu leen lor rek lañ nekk mu ñeewante noonu ci loolu alxuraan dañ ko tudd ci béréb yu bari di ko wan ne lii ñu la ñàkk wuyu ci li ngeen di woote muy seen njëriñ naqari na la metti na la waaye nag yow sa wàll mooy jottali boo jottali rek wàcc nga yemuñ ca nekk ko wuyu waaye dañ caa teg sax nag di ko xeex xeex bu ñu ko tàmbalee ci di ko xeex moom ci boppam xeex boo xam ne dañuy tudde xeexu xel la ndax di ko tuumaal ne ko jabar la léegi la ñu tuumaal ko ne ko ab dof la sax alquran nettali na loolu ci béréb yu bëree bëri jëm yonte moom noonu lañu ko doon def ak loolu yu ndaw nag ci jëmmam waaye di ëppoon solo ci ni ñu ko doon xeexe moom mooy di ko tuumaal waaye jullit ñi ci des nag ñi ci néew doole moom dañ leen doon lor ci seen jëmm moom dañ leen doon lor di leen mbugal ci seen jëmm ba am na ci sax ñooñ te Màkka rek dañ faatoo ci mbugal moomee bokk na ci ñaari way juri Yaasir asafula Amar ibn Yaasir baayam ak Sumayya yaayam ñoom ñaar ci mbugal lañ faatoo ca jamono yooyee Amar ñu bëggal ko mbugal mu métti ba àgg sax ci ŋàññi la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mbugal mu métti ne ko li tax ñu bàyyi mbugal mooy nga ŋàññi Muhammad mooy nga xas ko attanutut mbugal mi ba tax mu def ko ba mu ko defee nag mu métti ko lool sax ba mu ñëw ci yonente bi ne ko man defoo fu ma jëm lu tax mu nettali ko te fekk bañ leen daan mbugal moom ak ñaari way juróom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen daan romb ndax mënu ci dara bu leen daan romb da leen di muñ loo ne leen yéen Yaasir yaag sa waa kër muñ leen ak sa njaboot muñ leen ndax àjjana ngeen di daje ci ëllëg waaye ci lañu rey moom bàyyi ja muy Yaasir ak yaay ja muy Sumayya Amar ñu bëggal ko mbugal moomu ba tax ñu def la ko loolu ko tiisoon lool ba ko tiisee lool mu dem ci yonent bi daal ne ko daal xaw ma fu ma jëm lu tax mu wax ko mu ne ko sa xol nag nu mu demee li nga wax nii ndax dafa àgg ci sa xol mu ne ko déedéet ba ma koy wax sama xol moom gëm gu ma sëkk ci nekk mu ne ko nag buñ ko defaatal li nga defoon mooy buñ la bëggalee ci mbugal mu àgg foofa ne la na nga ma ŋàññi ma tam yem ci saw làmmiñ rek yem ci saw làmmiñ yoon bi te yàlla wàcc ci alquran sax ne ku ñu gaa ci wax loo ko baatu weddi sax mën na koo wax ngir mucc ci lor dañ koy teg te du àgg ci xolam wax bu mu àgg ci xolam rek weddi moom mooy koo xam ne ci xolam la àgg la wax da àgg ci xolam mu jublu ko waaye koo xam ne dañ ko teg mu attanut ne ko waxal lii boo ko waxee ñu teggil la ko moo ko ci làmmiñ rek loolu yàqu dara ci ngëmam te yàlla di wax ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah yow ca suuratu Nahl la kon ci mbugal moomu njabootu Yaasir ñoom am nañ ci wàllu mag waaye Bilaal ibnu Rabaah itam am na ci wàllu mag ci mbugal moomee ndax moom dafa doonoon jaam doonoon am sangam moomoon ko mu Umayya ibnu Xalaf da ko daan mbugal mu méttee bi mu gëmee ngir bëgg mu dellu ginnaaw waaye lu mu mënti wax rek Bilaal moom lu mbugal mi tar ahad rek lay wax ahad mooy day woo yàlla mi nga xam ne kenn la ba yàlla ubbee buntu buñ ko goreele mu génn ci loxoy Umayya Seydina Abubakar jënd ko goreel ko ngir yàlla ba li xew ginnaaw yëpp mu xam ko ci mbiram moom Bilaal waaye kon mbugal mu tar teg nañ ko ci njëlbeen Xabbaab ibnul Arat moom itam noonu la demee moom teg nañ ko mbugal mu métti ba mu àggoon sax ci jàmbat ko yonente bi nag waaye doon ñaanal li teggi ko waaye yonente bi nag foofa moo taxaw fa taxawaay boobu ñaari mbir la feeñal benn bi da leen a muñ loo muy ñu doon bugal ñu mel ne Xabaab ak Bilaal ñu ci doon ak Ammaar ba mu daan romb Yaasir njaboot da leen daan wax ne muñ leen Xabaab nit dana leen muñ leen ndax am nañu leen jiit ñoo xam daana leen teg lu gën a metti lii te taxul ñu dellu ginnaaw te it lii may woote nii ngeen wuyu si ma ci waaye ñu néew ci doole nii ba ñeenti teg mbugal nii na ngeen xam ne loolu du wéy gis dana ñëw woote bi dana fes am doole ba kenn ku ci bokk du ragal dara fu ko neex dox bu dajee leen lu muy ragal bu dee ragal yàlla lay ragal ak xanaa ak tiit lu muy ragal ci ak juróom waaye du ragal moom ku koy dogale di ko fitnaal ngir li mu gëm lii ngeen gëm tey ci waaye nag da ngeen a yàkkamti mooy dana ñëw kon bu ngeen muñee rek dana ñëw bu soobee yàlla
loolu kon ay misaal la ci ñi nga xam ne doon leen bëggal bëggal yu tar ba fës donte ñëpp ñoom lañ doon bëggal ñu gëmoon ñëpp ci yonent bi la tàmbalee bëggaluñ ko ci jëmmam lor nañ ko ci jëmmam nag waaye taxu ko bari lool waaye fañ ko doon jéem loolu dëgg mooy ci xelam jéem a yàq xelam di ko tuumaal lu mu wax ñu ne ko déedéet lii ak njabar la rek wala ñu wax li war a tax ngay wax yu mel noonu kon kenn muccutoon ci bëggal ñu ci julli ñi bi ñu demee ba mu tar yonent bi daana jéem a dajeeg ñiy jóge feneen mooy ñu dëkkul Màkka ngir jëm leen a gaaralal li muy woote xëy na bu ci amee ñu ko wuyu bu ëllëgee mën a dem ca ñoom ñu dooleel ko waaw waa Xuraysh it muy waa Màkka yi dañ daan ñoom it di kar ñooña di leen tere ñuy déglu Muhammad mi ak waxam yi doon xamante ni mu sànn ab jabar la rek wala sax daan ak xelam ci bi ñu woyee ci loola ñoom Xuraysh ci di jéem a yàq yonent bi ak di bëggal ñi ànd ak moom ba mujj ñeneen seet meneen pexe ñu jéem a waxtaan ak Muhammad jëm ko nooyloo ba mu bàyyi li mu nekk daal foofa ñu njëkk yoon ni ku ñëw Utbatu bnu Rabi'a ñu wax ne ko am xel la woon te doon ko dal itam koo xam daal ku mën a waxtaanal la yebal ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu waxtaan ak moom ngir jëm koo wàcce ne ko yow daal bu mu demee mu ne ko yow daal ci nun nga bokk waaye nag da nga andi mbir mu rëy moo xam ne sa bopp yi xamuñ ko ba tax ñu tàmbalee tàqali ko ñii la wuyoo ñii la wuyuwut ma bëggoon nag ñu waxtaan ci ay mbir yooyu xëy na du ñàkk loo ci nangu mu ne ko bu fekkee lii ngay woote nii alal moo tax moom nga bëgg mën nañ laa dajaleel ba nga ëpp alal ci sunu biir bu dee teraanga nga bëgg mën nañ laa teg ci sunu kaw duñ def lenn loo àndut bu fekkee ak nguur nga bëgg it mën nañ laa def buur bu fekkee itam nag lii lay dikkal day loo xam ne xamoo lan la loo xam ne dara ëpp doole bu nekkee xalaat lu mel ne mbirum jinne la ak ay rab ak yu mel noonu bu doon ci waxee wolof danañ wër ba gis ñi mën a faj lu mu laaj ci alal tam def ko ci ba nga àndaat ak sago bi mu waxee wax ba daaneel yonent bi dafa daal di jàng rek njëlbeenu saaru Fussilat di ko wax tam ak tafsil bismillahi arrahmani irrahim xaamiim tanzilum min arrahmani irrahim kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan li qawmin ya'lamun bashiran wa nadiran fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un di jàng ba àgg ci fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'aadin wa thamud loolu la tontu kon kii ñëbaloon tontu la kon fi mu daanoo xeetu xupp la fa in a'radu bu fekkee wane nañ ginnaaw bañ a wuyu bañ a nangu woote bii nee leen kon bay boo ñu séntu la daloon Aad ak Samud mooy kon buggal mën na wàcc ci ñoom na wàccoon ci Aad ak Samud kon loolu doxut lañ bëggoon tànn ko am xel ku dal mu dem waxtaan ak moom sottiwut ñu ne kon daan wut mbooloo moo xam dañ leen yebal ci Abu Talib bi nga xam ne mooy baayam bu ndaw ma di baayam bokk ak moom lépp Abu Talib moo taxaw ko it donte wuyu wutu ab wooteem nañ yebal ci Abu Talib waxtaan ak moom ñu tànn mbooloo yebal leen ci Abu Talib ñu daje moom ne ko daal sa doom ji ñu ngi ŋàññi suñu yàlla yi di sikkal suñu diine di doyati suñuy xel di wane noonu daal suñuy amuñu xel di wane suñu bàyyi suñu maam itam yi nekkoon du dara léegi nag benn nga wax ko mu bàyyi li muy def wala nga bàyyi noonu moom ñu jëflante moom ndax yow yaa ngi mën a yem ci moom ci wet waaye ni nu ñàkk nangoo li muy wax yow tam nangoo li muy wax ni ko ñàkk wuyoo yow tam wuyoo ko kon nag war nga noo maa nangul lii Abu Talib wax leen wax ji rafet rek bañ demee nag yonent bi itam wéy ci lim nekkoon diggante bi gën a ñagas Quraysh itam di wut ay pexe ñu demaat ci Abu Talib nag yoon woo xam ne dañu ko xaw a tëkkuwaale moom ci boppam ne ko yow nag kilifa nga ci say at kilifa kay itam ci sa wàccuwaay neewoon nañ la nag nga bàyyiloo sa doom ji li mu nekk defoo ko léegi nag mënatunoo wéy nag muy ŋàññi suñu yàlla yi di doyadal suñu bàyyi ak suñu maam yi di doyadal suñu xel yi noonu tam mën na wéy nag ci loolu rek nag léegi li fi nekk mooy da nga ko bàyyiloo mbaa nag mu dal ci sa kaw ak moom yaa moom lépp ñu dal seen kaw loolu fu mujj baax na waaye daal mën na wéy ci lii dana ko xupp na daal dem Abu Talib moom it daal liñ nar a dogoog moom xaw naa diis ci moom te it mënut a seetaan tam nag doomam ji di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di yónnee ci yonent bi wax ko ne Quraysh wax ne ko daal xam naa ba ma leen fexe daal lu lay musal ma woon mi itam bañ maa teg lu ma dul àttan yonent bi jàpp ne bàyyi mu no bi daan dara dellu ginnaaw dafa dara seetaan yonent bi nag ni ko nag na la wóor daal lu ñu ma mënoon a jox ci àddina it du tax ma bàyyi lii bu ma joxoon jant beeg weer wi it ngir ma bàyyi lii du ma ko bàyyi mukk xanaa yàlla jëlee ma fi lu ko yonent bi waxee nag moo ko waxee loolu nag xam naa mel ni daal daa xaw a ragal ne bàyyam ji da koy woon ginnaaw wala da koy seetaan yonent bi jooy li mu jooyee bay dem nag moo woo ko ne ko demal ci li nga nekkoon demal wax lu la neex giñ naa ne du ma la bàyyi kenn mukk du ma la bàyyi lenn mukk
daal di wax aw way woo xam ne waxoon nañ ko bu yàgg wallahi lan yasilu ilayka bi jamaahim hatta uwassada fi turaabi dafina maa ngi ne duñu agsi ci yow ñu koy wolof di waxee léegi lu dul ne dañoo jaar ci sama néew fii mooy ne duñu agsi ci yow lu dul ne dama geganoo suuf ci sama bàmmeel ne kon dañ ma reere ko agsi ci yow daal loolu nag kon ko lañ bëggoon yëpp dara sottiwut muy jéem a neexal gi ñu doon jéem a neexal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sottiwut xupp gi ñu doon xupp Abu Taalib itam sottiwut mu delluwaat nag di mbugal nit ñi rek dañ ko naan defe yonent bi tam loolu metti woon na ko waaye nag mënu ci woon dara ba mu xalaat mu gis ne am nam réew moom ka fa nekk jiite ko ku maandu la koo xam ne du bëgg du nangu ko doon kenn muy Habasha te tey mu doon fi ñu mën a wax Éthiopie rek mu digle ne ku mën a dem gàddaay dem foofu mën a faa dem ku mën a gàddaay dem foofu mën a faa dem loolu bu ñu koy wax mooy bi nga xamee ne woote bi juróomi at la am rek mënees naa wax ne bi mu fësalee woote moom ñaari at rek la am ko noonu ndax ñetteel nit yëpp moom woote bi fësalu ko woon da doon tànn ñi moom yaakaar rek di ci waxtaan ak ñoom bi nga xam ne ñetteel la ko fësal buñu tegee te ñaari at nag te bu ñu tar lool ci la joxe ndigal nag ci ko mën a gàddaay dem Habasha moo noonu nag mooy Éthiopie léegi rek dem ca xam naa mënees naa yem fii tey buñ def sootee nag dugg ci gàddaay yiñ gàddaay dem Habasha fii xam naa li ci gën a mën a jàng moom bokk na ci rek mais lu baax bu koy taxawal mën naa bañ a ànd ak noflaay waaye lu mën di ànd ak ci ay coono ki jafe-jafe it fii taxawal lu baax moom moo xam ne lu yàgg-yàgg yàlla dana ko taxawal li yonent bi waxoon waa njabootu Yaasir waxoon ko Xabbaab ne ko lii lépp dana jeexi bis danañ dem ba kenn du am leen lu muy ragal ci feeñal bi mu gëm kon lu yàgg-yàgg yàlla ki koy liggéeyal lu métti njëlbeen bi it mujj moom yàlla dana taxawu ab liggéeyam ba mu feeñ loolu mënees na ko seetlu fii léegi itam nga xam ne moom itam yàlla bindee àddina la ak nit ñi kii woote lu baax dana am ñu koy jéem a gàllankoor te ci ñaari anam lañ koy jaar jéem ko xemmeem loo mu jéem ko jënd jox ko lu tax mu bàyyi defal ko lu tax mu bàyyi li nekkoon wala ñu xupp ko ragalloo ko wala sax ñu lor ko mbugal ko sax teg ko bëgg ngir mu bàyyi waaye yaar yooyu yëpp ku liggéeyal yàlla waru cee nangu lenn warutu nangu ñu di ko jënd loolu di ko defal luy tax mu bàyyi warutu nangu itam ñu di ko def luy tax mu bàyyi def gi mooy lu jëm ci lu koy naqari defal gi mooy lu jëm ci lu koy neex ñaar yooyu foog naa dañ jox ne sëñ bu mag bi daan wax ne tubaab bi yaari ngànnaay la yor muy xëpp ak xupp lu ci moom la jógee itam wax leen wala fa léegi moom xëpp ak xëpp mooy jëm naa defal luy tax ñu fekk si leen ci liñ bëgg xupp mooy jëm naa ragal loo jëm naa tiitloo wala sax mettital la mbugal la ngir a fekk si leen ci liñ bëgg yooyu yëpp nag dara waru cee tax kii wooteel yàlla di ko liggéeyal dellu ginnaaw ci li nekkoon kon ma des naa taxaw fii tey mu dellu sottee nag tàmbalee ci gàddaay bi ñu gàddaayoon dem Habasha muy fi ñu mën a wax tey Éthiopie maa ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh